waa brigade de recherche ak waa police nangam sangam ak yéen ñëpp laa waxal affaire bi dañ ko war a teg si yoon man bañuma dama doon xeex génne fetal ñu yóbbu ma kaso lu tax ngay yor fetal wala nangam lu tax ngay door ay bal mais pourtant mos naa fi taxaw ne gouvernement yi fii si gouvernement Sénégal bi am na ay autorités yu ma jox fetal ma wax ko fii nii daawaati géej ba ñu yóbbu ma ci ba kasoog nangam est-ce que jëli nañ leen kumba am ndey kumba amul ndey la pourtant taxaw naa fi tudd fi ay ponkal ne ponkal yi nii di saaga président bi ñoo ma jox fetal ma génnee leen sécurité booy mbër yi booy ponkal yi nekk Grand Yoff yëpp ne ko kaay dugal fu la neex ñi ko war a agressé def ko sànni ko ay xeer toj ay boppam ñooñu la andi ñu accordé ko pourtant ay fetal lañ génnee joxe ko ñoom si gouvernement bi lañ nekk Macky Sall mais bañ demee ba xuloo ak man ba ma taxaw si média yi di ko wax lu tax jëli wuñ leen ma ni foo jëlee fetal bi yaay jaw sa photo yi nga dugal si net bi man leen diw moo ma ko jox dëgg télé kenn jëliwul diw boobu noonu sant loo xaw ma nan waaw yow ca lañ ko gëj a déggee sax amul Cisse Lo amul nangam sangam dama ni mas naa fi taxaw ne jox na ma fetal te kenn ñemewu ko jëli pourtant bu ma ne woon 10 000 problème moo ma jox fetal bi doo fanaan léegi yow ñii seen yuuri dafa yàqu wala yéen ñu moom est-ce que yaa ngi may dégg yow nga ni Cisse Lo moo ma jox fetal kenn jëliwul Cisse Lo léegi nga ñëw fekk sama néegu baay balu chargeur ñëw génne chargeur ba pare ne da ngay yóbbaale sama papa kaso ci pouvoir bi bëgg yor réew xam ne Grand Yoff dafa ñàng te da nga fa war a campagne ñu ne la foog nga woo Dof Ndeye mu woo booy bandi Grand Yoff yi wax ak ñoom ak booy mbëri yi nga xamante ne borom doole yi ñooñu ñëw couvrir la sécurité la ba doo am problème nga woo Dof Ndeye génne ay millions yu bari teg ko si table génne ay fetal teg ko si table bi génne ay jaas teg ko si table bi ma ne mais gars yi ñii ñun dañu yaakaar ñun suñu yuuri dafa yàqu wala ñoom dañu wër oto sax jox nañ ma ko fii man ak ay teg ay fetal jox yëkkati ay 4x4 sax jox ma ko fii man ngir ay bal tàkk xuma loolu de ba juge bi di ma dégg man dama war a yore organisation yaa dugal sa bopp mais yow mais non bàyyi ko moom mu tontu moom moo ci yow ma ne la arme bi Cisse Lo moo ma ko joxe ñoo nga wuñ ko jëli ji ñu ngi armé de te bu ma woo tey fii kuñ fi jàpp ak paquetu yamba ne la koo ko jox nga ne 10 000 problème moo ma jaay paquetu yamba bi policier yi jëli ji ko ah ka kii Cisse Lo lu mu def fu mu toj mooy kan fetal la fi dóor saaga fi mag yi ñen kii kenn ñemewu ko jëli pourtant ba ma xulee ak moom après man ñu ni dama mu ni Dof Ndeye daf ma saaga ndey brigade de recherche waa brigade de recherche dañ ma jël si ba sama appartement ba sali nguur bee bari doole kii taxaw saaga président bi mag moom Cisse Lo kenn jëliwu ko man ma wax lii Cisse Lo woote brigade de recherche di taal seen oto ak seen essence war a jël si Dof Ndeye fii cette section bu Colobane ba comment dire ba Saly ci saaga ndey man xamatuma sax lu ma wax dama ne leen daal yéen da ngeen yaakaar ni yéen a moom dëkk bi ba yor ay fetal jox ñu ko pour ñu reyante suñu biir yéen seen nii seen naa nangam mais si ban occasion lañ la joxoon loolu meeting la wala nu mu tuddati campagne kese la waaye soo tapé Macky Sall toog ma koy way laa la waxante ni boobu maa ngi yor fetal Linguère ànd ak Aly Ngouille Ndiaye mu jox ma gilet pare-balle ma sol ko man Aly Ngouille Ndiaye ministre intérieur bi tappel si kanam ak Dof Ndeye Linguère ak Macky Sall da nga may gis ma sol gilet pare-balle pour bu fetal ne tëll war a ne tëll seen kaw ma def nii mu dal ma yow ban formation nga am bañ la war a mën a teg comme ay garde formation bi benn la mooy fit gi bari na yaay ji dof la dee tey bu jotee kaa ñu dee ñoom ñu xam ko nag léegi bal bu waree tàkk dal sa kaw ma taxaw def nii moo tax waa président gouvernement sénégalais solal ma gilet mi ngi Linguère da ngeen di tapé génnee na ko tey si télé bi affaire bi di am wax di am confirmation d'accord ok léegi xanaa mën nañ bàyyi spécialiste yi ñoom ñu ñëw tontu ci nag léegi ok léegi lan voilà ñoom lan lañu parce que voilà papa léegi ñoom lan lañ ma war a tontu nii mooy lu tax gouvernement Sénégal jox la fetal are ay 4x4 Cisse Lo moo may joxe ay millions ma fay kaar yi bu nekk booy gengsa yi xam nga gengsa yi loolu mooy ñi ñemee taxawante sànnante ay xeer jamante jaaseeg yooyu ñooñu noonu ku ne 10 000 xale yu ndaw yi di supporter ku ne 5 000 yenn jigéen yi nga xam ne dugg nañ si affaire yi tàccoog yooyu ku ne 7 000 su ma xëyee ñu baatare ma nii xaalis bu bari ma taxaw fay kaar yi fay booy yi jigéen yi siste yi comme genre siste yi nekk nii suma koñ ak ndoo yi ndaw yi supporter Dof Ndeye daf ba yëg ko bi suu geng bi metti geng bi ñëpp dugg kaar yi gëg xale ndaw yi tëgg ay asiko Cisse Lo mooy yëngal gësam tey fan la Pikine la
Caaroy la yëmbal la booy itam def nii sama booy yor ay jaasi yor ay paak nangam daf day sol jileem yor fetalam bokk ak Cisse Lo oto jël sama dàll yi teg ko nii ci kaw seesu Cisse Lo fu mu war a toog jël sama bopp yëkkati ko. man lan laa comprendre wul dem meeting lu ci jar yor ay jaas ak i fetal. élection la Cisse Lo bu demee koñu ñëpp la sa koñ ngay xëccoo maire bi di nga ni Cisse Lo na fi génn. nan ngay génnee foofu Cisse Lo ay xeer la rang mooy loolu Youssou Ndour ñëw na Grand Yoff daa daw bàyyi fa ay dàllam. Cisse Lo xamaat loolu noonu ne ma ñëwoon naa fa ak Youssou Ndour ak di kii Macky Sall xale yi sànni ma xeer ma ne ko bii nag ñi la sànni woon daaw xeer boo génnee am ni ñu def ma gis xale yi.